nga jël ci borom ci force suufu satcha la ku ci tabax jak bu nguur soxla wul sax julli ngeen war dajé ñu tok jak parce que jak ja tawul ci yoon jak ku kay tabax dang kay tabax ci yoon lolu moy ni li ñu fi dajalé tay ñi leen di xamal ni nak ay ndaw yo xamni dañ leen jël ñi joggé Louga ñi joggé raw fu nekk ngeelé ba ñom lañu wo ñu ñew wo jox ci leen ci renfort magu gendar yi dañu togon jappati ndiamou tay nak jot na pour ñu yëkëti suñu baat suñu baat moy ñun ñi toj jakkay lañu toj affaire journaliste la nak yeen est ce que du walu politique ngeen di ñun duñu politique ñun xamul lo politique man duma politique xawma lo politique mais ñun dañu fi nek ci barak bi amé baatu gendar ndax fi banako sampé ba légui baatu iliman ngeen ko fi sampé ak notable imam ratib bi moy président bi man imam la ci bok ci membre l'imam gendar yi barak bi nak moy suñu place lepp luñu fi dajé gendar est ce que comme gendar ngeen dëkk ñom ñu dëkk gendar est ce que ñeen wo ngeen len comme jifu julit la ngeen dajé ngeen waxtaan wo nañu ñu waxtaan ngeen ak ñom waxtaan nañu ak ñom bay demb ci mujjé waxtaan nañu ba demb mo ci mujjé lan mo gën ci waxtaan bi ñom ño war ndax ñu ñu wowon pour ñu ñew dajé waxtaan dañu ñew dañu dem yebal ay mbandal ñom ñañu wowon ñewunu kon légui lan ngeen bëgg nguur gi taxawé légui liñu bëgg nguur gi agalé ligéyam nguur gi na def ligéyam ñun gendar ñu ngi seen gannaaw ñun gendar ki li moy gendar ñun ñu ngi seen gannaaw li la mo wax assalamu alaykum gendar français kan moy français